asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte di kaat leen ci xibaaru météo yi tey talaata juróom-ñeenti fan ci weeru février dikte leen xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee nag mooy asamaan si daanaka bëri na ay niir jant bi dina nëbb bu baax ci bëccëg gi loolu ànd ak sedd bu takku guddi gi jëm ci fajar ñu xool niir yi nu muy tëddee ci Afrique sowu jant niir yoo xam ne daanaka bëriwul mais nañu wàlli tuuti di xaw a nëbb jant bi par yenn saay ngelaw li nga xam ne day jógee géej indi sedd bi mi ngi fi ba tey surtout ci diggante Ndar Ndakaaru ba Ziguinchor ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg seddaay bi nu muy tëddee seddaay boo leen ko xoolee ci bët gànnaar bi la gën a takkoo diggante Ndakaaru Thiès Louga ba côté Ndar gën a wulee ñaay ci côté Louga bi mu am fukki degré ak juróom-ñaar li ci des yëpp nag ñaar fukki degré lu tegal la ñu am à part Kaffrine bi nga xam ne am ñaar fukki degré fi Diourbel am ñaar fukki degré ñett foofu mooy gën a tàng sax ci guddi gi li ci des yëpp ak ñaar fukki degré ñaar fukki degré benn ba ñaar fukki degré ñaar la ñu am ci goxaan yu bëri bu ñu demee ba ci penk bi tam ñaar fukki degré la ñu am Matam ñaar fukki degré benn ñu am ko Bakel ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ci Kédougou bu ñu demee ci àllarba bi nag àllarba nu muy tëddee tàngaayu bëccëg bi nu muy tëddee Ndakaaru comme fan yu yëpp mooy gën a feex parce que na am ñaar fukki degré ñett ba la xoolee différence bi amul bu baax diggante guddi gi ak bëccëg gi parce que Ndakaaru guddi gi fukki degré ak juróom-ñett la ñu am bëccëg bi am ñaar fukki degré ak ñett donc juróomi degré moo leen wóotale fi ci des yëpp nag fanweeri degré ak lu tegal la ñuy am bu mel ni Thiès fanweeri degré ak ñaar la ñuy am bu ñu demee ba ca Ndar mu am fanweeri degré ak benn côté Louga fanweeri degré ak juróom côté Ziguinchor fanweeri degré ak juróom fi ci des yëpp nañ dem ba côté ñeent fukki degré ak Kaffrine dem fanweeri degré ak juróom-ñett lañ séntu woon Kaffrine donc tàngaay bi xaw naa yokkaat Kaffrine bu baax donc sama mbokki Saalum ak mbokki Ndoukoumane yi foofu na tàng suba ci àllarba bi bu ñu demee ba ci penk bi nag fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Matam fanweeri degré benn ñu am ko Bakel naka noonu Tambacounda fanweeri degré juróom-ñeent tam ñu am ko fële ca Kédougou du ci bëri nag asamaan si par yenn saa yi mu leer par yenn saa yi tam ñu am ay niir mais nag mbokk yi tamit du ñu jeexal météo sànq artu leen rek géej gi fan yëpp yëngu na te ñu ngi séntu beneen yëngu boo xam ne à partir de ajuma lañ koy xool dañ ko saytuwaat bu baax leen jox ay xibaar yoo xam ne dina gën a leer mbokk yi loolu la ñu amoon leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam